5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. mbokk internet yi safoo di siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar kawtif bu rëy moo amati ci audio yi nga xam ne rek ni ki fan yi ñu ngi ko doon coow mu di audio Adji Sarr yi nga xam ne rek ni ki fan yi yëpp daal Sénégal yi ñu ngi koy coow di ci wax ak a waxaat audio yooyu nag ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias yóbboon na ko ca Maham Diallo pour daal ñi leeral li nga xam ne rek moo dox si diggante Adji Sarr Ousmane Sonko moom nag Adji Sarr ginnaaw bi ko Maham Diallo woolu woon pour diglu ko rek ci audio yi nga xam ne rek moom la joxoon ki nga xam ne moo di MC Niass pour mu indi ay leeral ci audio yi nga xam ne joxoon na ko ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias moom nag la mu tontu moom Adji Sarr ma ngay wax ne daal lépp lu mu wax ci audio yi daal nekkul dëgg da doon seetlu ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias waaye nag lépp lu mu ci wax daal dara nekkul ca dëgg moom Barthélémy Dias daal da ko doon seetlu pour xam nitu lan la loolu Adji Sarr moo ko xamle dem sax bay wax ne daal ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias da ko bëggoon a takk da koy proposé xaalis pour laaj ko ñi nga xam ne daal ñoo di waa nguur gi waaye nag moom Adji Sarr dafa bañ loolu daal la xamal ki nga xam ne daal moo di Maham Diallo mu nekk nag leneen lu bees ci biir dossier Adji Sarr bi ak Ousmane Sonko voilà kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal. 5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo.